أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci FONCAB fondation Cheikh Ahmadou Bamba bu North America ëmb États-Unis ak Canada ñu leen di ziare képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre fii ci télévision bi nga xam ne mooy Bichri TV la télévision islamique au service de Khadim Rassoul tey nag moom mu nekk bis boo xam ne bi bu am importance la muy fondation bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ñëw fii tey ci Madison ci zone Touba bi zone Touba nag bu ngeen ko déggee fondation bi da ko diviser ay zone Touba dafa am Daaru Muxti Daaru Xudóos muy 44 chapitres yoo xam ne dañ koo jël diviser ko kon nag zone Touba bi tey fii ñu ngi fii ci Madison ci état bu ñuy tuddee Wisconsin ndax lan ndax def fi Bamba Day ànd ko kan ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Serigne Mamor bi nga xam ne mooy jëwriñ ji tey moo fi ñëw fii ci Bamba Day bi waaye tamit bu ngeen gisee suñu ginnaaw li nga xam ne moom lañ fi ñëw mooy kër Sëñ Touba goo xam ne dañ ko bëgg a fàggu kër goo xam ne kër gu am solo la kër goo xam ne église la kër goo xam ne buñ ko fi amee wax dëgg yàlla lépp loo xam ne Serigne Mourtala Mbacké moom mu Xaadimu Rasuul nga xam ne moo njëkk indi $55,000 indi ko ci kër New York yi loolu mooy law ba Chicago am na kër Atlanta am kër Canada am kër feneen foo xam ne fàggu nañ ko am na kër te kër yooyu amul benn bor boo xam ne moo ci nekk dañ ko jënd cash loolu ñi nga xam ne moom lañ jënd cash ci kër yooyu tey ci lañ ñëw fii ci Madison bor cee jàppale suñu bopp liggéeyal ci suñu borom subhanahu wa taala waaye tamit ànd ko sëñ Mamor mi nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhamadoul Mourtada mu ñëw xool kër gi ñu def ci lu ñu mën ak lu ñu mënul ba kër gi nekk ci loxo ki nga xam ne mooy Serigne Touba Khadimou Rassoul nga xam ne fii njabootu Serigne Touba ñoo fi nekk communauté boo xam ne communauté bu am importance moo fi nekk communauté boo xam ne ay jullit ñoo fi nekk communauté boo xam ne bu ñu amee kër gi lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci li nga xam ne mooy liggéeyal Serigne Touba te liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal l'islam danañ ko fi am waaye nag Serigne Touba dafa waxoon ne sa uxaatibu nasara fi ardikum kon loolu firndeel ni kër Serigne Touba yi nga xam ne da nga koy gis fii yëpp ci àdduna bi rawatina fii nga xam ne mooy Madison te bëgg ñu bëgg koo fàggu ñu ngi koy ñaan suñu borom subhanahu wa taala bu gënee ci ñun gënal Cheikhul Khadim yàlla nañ ko jot mu yomb te mu nekk li nga xam ne lépp luñ fi sàkku suñu njaboot di fi ñëw fi jàng alxuraan ñu leen fi yar ndax fii la ñuy juddoo fii la ñuy màggee kon war nañ fee bàyyi loo xam ne boo liggéeyee danañ manqué suñu empreinte mu nekk empreinte indélébile boo xam ne ba ilaa yu mi diini danañu wax dëgg yàlla jëriñ ndax kat adduna
boo fi nekkee dafa am loo xam ne da nga koy def li ngay def mooy da nga fi am doom ju baax bàyyi ko fi te doom ju baax ci boppam wala nga def loo xam ne tabax jàkka wala nga tabax bënnub teen yooyu yëpp boo ko defee dafay nekk loo xam ne lu am importance la kon sëriñ Mamor mi ngi nii di ñëw sëñ Jibi sëñ Mamor mi ngi nii di ñëw délégation baa ngi nii sëñ Mamor mi ngi ñëw incha allah waaw sëñ Mamor mi ngi ñëw mi ngi ci oto bi di ñëw incha allah di visiter kër gi sëñ Jibi Cheikh Modou sëñ Mamor a ngi nii mi nga xam ne mooy jëruñu diaspora bi ñëw fii ci kër gi nga xam ne mooy kër gu am solo la kër gi nga xam ne dañ ko bëgg a am kon ñu daal di dox dugg ci biir sëriñ Mamor visiter kër gi def ci ay tawféex ndax suñu borom subhanahu wa taala dogal ñu mën koo jël kon loolu rek la ñuy ñaan sëñ bi egsi na waaw sëñ bi egsi na incha allah Mbacke Balla yàlla nga fi yàgg tamit maskani Tuuba abaat misla ismiha bi jaahi xayri man abaat waj'al ilahi maskani Tuuba abaat misla ismiha bi jaahi xayri man abaat waj'al ilahi maskani Tuuba abaat مثل اسمها بجاه خير من عباد واجعل إلهي مسكني طوبى أباد مثل اسمها بجاه خير من عباد ولتحمي داري عن الفجور والفسق والباطل في دحوري وانفي الوباء والبلايا كلها عنها وطيب شربها وأكلها وجل حريمنا حريما آمنا وكن بحبسك كفيلا ضامنا diggante ñun ak njaay meeg jënd mi ak banque bi Moussa mii wax dëgg fa yàlla Gambien la waaye ñetti weer yi mu ngi ci ne nikk rek am na ñeneen ñu bëgg sax waaye Moussa toujours mu ngi ci jiital. waaw kon nu daal tuuti rek nuyoo yeeg ñëpp dana ñëw mais ñu may sëñ bi ziyaare sëñ Fallou Samb ñëwal sëñ Fallou Samb mi nga xam ni moo jiite fondation Cheikh Ahmadou Bamba North America dafa am liggéey boo xamante ni moo nekk ci biir liggéey bi muy ay commission lan ko def am na addiyatu rahma am kër sëñ Touba fu ne am addi ila Touba am li nga xam ni mooy social sëñ Mara Ndiaye mii nag moo yor lépp loo xamante ni moo jëm ci kër sëriñ Touba fu ne ñu xam ni njàngale min yéene ak yin bëgg a def ànd ko ak sëriñ Moustapha Diop ak sëriñ Mourtala di board of education ñoom nag ñooy saytu lépp kër gu ñu war a jënd buñ ko xoolee ak sëñ Baara Ndaw ba gis ni kër gi lotissewul kër gi baax na année bi ñu ko liggéey baax na ak ndax lii buñ ko jëndeeg mbooloo mi buñ demee ba toxu nekkatunu fa ndax dana am ñu ko mën a continuer liggéey ko bu ko defee nag loolu la ñuy indi ci jëwriñu Serigne Touba yi ci bépp daayira fépp fu mu mënti nekk ci àdduna sa représentant ne fa buñ ko waxtaanee ba tënk ko ba pare ba nga xam ni tënk nañ loolu lépp ba mu pare ñu door koo yóbbu nag board of director buñ ko yóbbu foofu la de exécutif ñu door a xool nag kayit yeeg yi dëppoog yoon yëpp ñu def ko bu ko defee ne kër it fexe nan ba danañ ko def ci link boo xamante ni kenn mënu koo jël jaay ko ci moom la Sëriñ Tuubaa ndax toll nañ foo xamante ni kenn warut a amati sañ-sañu yëkkati kër rek jaay ko ci yëgoo ko ndax bu fekkee dañ naan dañ koy mbubboo soxlawoo ko sax waaye ñu xam ni moom la Sëriñ Tuubaa la war naa jaar ci fondation Cheikh Ahmadou Bamba fondation Cheikh Ahmadou Bamba wooteeg yow nu xam lan la ñu ci diina sant ak lañ ci war a def nu door ko caa def kon nag loolu la ñuy jox sëñ Fallou mu pare nga Hajjul kabir ma dana
الكرماء إلى سواكم قدر النيران يوم القيامة كسر الخسران ملكتم النفوس في النار ينمو لخيركم سوء الديار هباب جنات نعيم فتيات لسائلين والجميع الفتات هباب جنات نعيم فتيات لسائلين والجميع الفتات لكم لدى الفتور واللقاء يا قوم فرحتان باللقاء ستعلمون أن ربكم كريم وأن عنده أجورا لا تريم شكرتم الله على سر الصيام ستدخلون جنة دون إيام بصلوات النافعون متى لهم من النفوس الباقي سلالتين سمع واتباع متى لهم من النفوس الباقي سلالتين سمع واتباع ديابة الباقرة الجنان تنهو على الثوب بامتنان أيا الذي ما عنده لا ينبغى هجر كبير ما تلا ونبدا نبت يا سيف الدارين يفيكم الغارين والنارين هباب الله الكريم الأكرمان بخير سر قد يقول الكرماء إلى سواكم قدر النيران يوم القيامة كسر الخسران ملكتم النفوس في النار ينمو لخيركم سوء الديار هباب جنات نعيم فتيات لسائلين والجميع الفتات هباب جنات نعيم فتيات لسائلين والجميع الفتات لكم لدى الفتور واللقاء يا قوم فرحتان باللقاء ستعلمون أن ربكم كريم وأن عنده أجورا لا تريم شكرتم الله على سر الصيام ستدخلون جنة دون إيام شكرتم الله بصلوات النافعون متى لهم من النفوس الباقي سلالتين سمع واتباع متى لهم من النفوس الباقي سلالتين سمع واتباع ديابة الباقرة الجنان تنهو على الثوب بامتنان أيا الذي ما عنده لا ينبغى هجر كبير ما تلا ونبدا نبت يا سيف الدارين يفيكم الغارين والنارين هباب الله الكريم الأكرمان
الرحمن إلى سواكم أتي النيران يوم القيامة كسر الخسران ملكتم النفوس في النار ينمو لخيركم سوء الخيار حباب جنات نعيم فتيات لسائمين والجميع الفتات حباب جنات نعيم فتيات لسائمين والجميع الفتات لكم لدى الفتور واللقاء يا قوم فرقان باللقاء ستعلمون أن ربكم كريم وأن عنده أجورا لا تريم شكرتم الله على سر الصيام ستدخلون جنة دون إيام شكرتم الله kon nu jox rek liggéey bi jërte guddal nu jox jëwriñ bi yor liggéey bi di sëñ ma Paati Sëy mi nga xam ne mooy jëwriñ daayira Touba Mokhlisina bu Madison Wisconsin kon bismillah kàddu gaa ngi. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi ñu ngi lay ziar di la dalal jàmm gan goo xam ni soxla woon nañ ko lool ñaan suñu borom guddal sa fan wéral sa cër yàlla yàggalif ci kanamu njaboot gi ba liggéey ba nga xam ni Cheikh Mamadou Murtada góor yàlla ba mu yoroon ci teg ko say loxo yàlla suñu borom may la gudd fan ak wér ak kattan ak xel moo ko àggalee nga yàgg fi loolu tànn wér ak sa mag ju baax ji alxalifatu am di taifatul muridiya Cheikh Mamadou Muntaqa mu yàgg fi loolu tànn wér ak njabootu Serigne Touba gépp moom ñi ngi lay tatagal di la dalal fii ci Madison di rafet lu baax agsi bi nga fi agsi ngir gis ñi nga xam ni ñoo fi nekk di suñ mag ñi nga xam ne ñoo jiite woon daayira bi tàmbalee ko ci Baye Dame Seck sëriñ Mor Ñang ba ci agsi ci sëñ Cheikh Sarr mi nga xam ni moo ko mujjee ginnaaw bi ñu waxtaan ñoom mag ñi xañ ñi teetan ñu ci bañ toll fii yëkkati liggéey bi teg ko suñu loxo ne kat ginnaaw teetan lañ leen bañ agsi fii léegi doxal leen jiitu ñu topp seen ginnaaw te topp suñu ginnaaw it daa mel dañ ñoo jiitu ci liggéey bi topp suñu ginnaaw teg ci ndax ànd koog ñun guddeeg bëccëg kenn mënu leen ci dañuy jéem a roy ci seen i tànk rek ñaan suñu borom dimbali ñu kàttanal ñu ba fañ tàmbalee woon fañ yem ci liggéey bi ñu fas yéene tàmbalee ko àggalee liggéey bi yëpp ci barke Seydina Muhammad barke Sëñ Tuubaa ànd koog mboolem jullit yëpp ak taalibe yi waaw di rafet lu baax mboolem kilifa yi nga xam ñoo fi teew yëpp rawatina kilifa yi nga xam ñoo jiite FONCAB ci jëwriñ ji Serigne Fallou Samb jiite ko ak mboolem ñu ko àndal ñëpp ñu rafetlu bu baax di leen dalal ci fii ci Madison waaw sëñ bi nag xam naa man samay kàddu du rëy du bari maa ngi jéggul sax kàddu gi nga xam ni waaye comme ndigal daa jib rek ma yëkkati sama kàddu ci turu daayira bi waaw moom xanaa leen rek laa ci wax muy fii daal lañ bëgg a Serigne Touba sëñ bi fii lañ bëgg a Serigne Touba ngir bëgg fee liggéeyal Serigne Touba ngir bëgg a yokk diine l'islam ngir bëgg fii nga xam ni mooy Madison l'islam tumuraanke fi lool ca leer na mag ñi ndax biñ fi ñëw booba ay quelques murid rek ñoo fi nekkoon
ñu dem ba yàlla dogal ñu agsi fi ñu dem ba bëgg a taxawal lii ngir murit yaa ngi dolli ko julli yaa ngi dolli ko fii ñu fas yéene jëndal lii Serigne Touba ngir yar fi ñi nga xam ne ñoo fi juddoo ak ñi nga xam ne bi ñuy tuut tànk lañ fi ñëw ca seen lépp nekk fi ñu bëgg suñ doom yi nga xam ne ñoo fi juddoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk bi ñuy xale ñëw fi ñu yar leen ci diine islam nampatal leen ci yoonu Serigne Touba ca mënuñu ko amee lu place bu mel nii ñu lay ñaan sëñ bi nga defal nu xaas ñaan ci sa barkeb Mamba ci barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeb Serigne Touba nga def ñaan bañ jot ci place bi waaw moom loolu daal lañ lay ñaan ñu ngi la ko dagaan Mbàkke nga ñaanal ñu ban jot ci place bi ndax bu jotee moom lépp dina taw féexe waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf. waaw kon nu jox Serigne Fallou Samb rek muy jëriñu liggéey bi mu gàtt gaaw. waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ ma paate xam naa dañuy tënk rek wax sëñ bi ne ko béréb baa ngi nii ni ko sëñ ma paate waxee ma cee dooli dara ñu ngi nuyu sëñ Cheikh Sarr mi nga xam ne mooy magum dëkk bi ak ñi mu ko àndoon lépp dénk liggéey bi sëñ ma paate mi ñu ci dox ay jéego yu am solo rawatina ci biir fondation Cheikh Ahmadou Bamba of North America li tax nag tey FONCAB daje fi lii la mooy liggéey bi biñ ko gisee yàgg nañoo bëgg kër sëñ Touba Madison nag fii suuf dafay xaw a seer kër seer fi maanaam bërëb jafe fi biñ gisee lii nag ni ñuy jaare rek ñu indi ko ci fondation bi jaarale ko ci sëñ Mara Ndiaye mi nga xam moom lañu dénk comité bi ñu laaj leen bépp document boo xamante ni fondation bi da ko requiré képp ku bëgg kër sëñ Touba qualification yi mu laaj yëpp nga indi ko li ñu leen laaj lépp nag indi nañ ko ci fondation bi bokk ak Serigne Moussa mi nga xam ne mooy réalité bi moo doon présenté les kër gi document yooyu bi ñu ko jotee dugal nañ ko ci banque bi ñu ko war a dugal ba yeneen yi ñu mujj a laaj mooy lu jëm ci wàllu finance fondation Cheikh Ahmadou Bamba lépp luy document ci wàllu finance soxna Jaara mi nga xam ne moo yor wàllu finance liggéey na ko ba jébbal ko sëñ Mara jël na document yooyu yëpp ba jébbal ko ñi nga xam ne mooy réalité bi muy sëñ Moussa war a dugal offre bi dugal yaakaar naa war na ko dugal dana ci ñëw offre boobu nag bu ñu ko dugalee ba pare ci la ñu xam kër gi nan la ñuy doxee pour jëm ci pour jot ci li tax nag yow ñoon la fi sëñ paate tudd na ko mooy lépp luy wàllu document lépp luy wàllu këyit lépp luy wàllu jéego fondation bi dana ci xar tànk tuba yëpp ngir jot ci waaye li ci des nag muy sàkku ñaan sëñ paate tudd ko léegi ñu bëgg nga dimbali nu ci ñaanal ñu ndax fii béréb la boo xam ne da nga ci xam dara bu ngoonee bañ dajee ci mbooloo mi incha allah ci la kàddu yi gën a yaatu waaye kàddu gi moom dañ koy joyal rek ci li nga xam ne mooy kër gi nan la ñuy def ba jot ci sëñ Moussa mii nag di ci dox ay jéego yu am solo bokk ak ñun dëkk bi ba noppeet bokk ak lépp loo xam ne activité dañ koy def mu koy def waaye mu am yéene pour ñu jot ci kër gi kon nag yéene jooju moom lañ fas yéene incha allah fondation bi taxaw ci ba mu bokk ci kër yi ñuy lim ci kër sëñ Touba yi xam naa bu ñu àggee ci biir daañu gën a leeral li ci des lépp loolu daal la nga xam ne moom lañ ci wax mooy lépp luy document daal dajale nañ ko lépp luy requirement am nañ ko ba jébbal nañ ko sëñ Moussa léegi nag lees mooy dugal offre bi bu ñu dugalee offre bi nag diglu banque bi lu mu ñu wax islamic finance it lañ ko jaarale bu fekkee yàlla dimbali nañ mën koo jot incha allahu taala jërëjëf Mbacke. lay nuyu di nuyu soxna si di ko sant ci li mu ànd ak ñun ci visite bi déplacement bi mu def ñun dañ fee ñëw tey pour xool si barab bi biñ ko xoolee tamit lépp luñ doon xalaat gis nañ fi ba gis fi loo xam ne sax bukkul woon ci li ñu xalaat li ci gën a am solo nag mooy barab bi lan la barab la boo xam ne barab bu jaamakatu yàlla la ndax diine lañ fi diine la ñun jullit yi amuñu droit sañuñu weddi tawreet wala linjiil wala yooyu amuñu suñ ko defee rek dañuy weddi yàlla parce que yàlla moo ko bind wax nañu am na ñetti téere alxuraan ak bii ñoom it ñoo fi jiitu nag ñoo jiitu ci loolu beneen mbir la téere yi yàlla bind yëpp yim bind ci yim yónni ci ñooñu muy Isa ak Ibrahima ak Moussa ñoom ñëpp lim ci wax benn wax bi rek la léegi nag li ci des nag mooy comme ñetti diine yooyu yàlla daf ko reconnaître te am na wax yu xóot yu mu ci wax sax yoo xam ne jëruñu di ko waxee fii ndax xëy na fii du place am kon li am solo mooy buñ ñëwee fekk loolu fii loolu taxoon koo jóg ngeen indi ñu fi pour xalaat ne suñ ko mënee jot ko kooku ñun dañ leen ci la sant parce que ñun mérite nañ loolu ndax yéen ñi fi jógee ñun buñ fi jëwee remplacer leen dafa mel ne la ngeen amoon dugg na ci sunu biir ba nga xam ne yàlla rek la ndax yàlla rek lañ fi bëgg lañ fi soxla
kon loolu rek dana mën a tax ñun ñu jàpp ne xëy na yàlla mën naa def ñu jot ci waaye jotaguñ ci nag jotaguñ ci boobu itam liñ ci bëgg wax rek mooy liñ fi bëgg mooy ni ngeen ko waxee ndax ñun de lii ñoom ñii di taalibe yi boo demee fu mel ne Italie boo demee fu mel ne Espagne ak ba ci fii Amérique gi sax ay dëkk yi ci nag ay Détroit am nañ fa barab yi mais barab yi liñ ci wax da nga ko junj léegi mooy dañ fi bëgg a def jaamu koy yàlla mais en même temps nag mu am lu fi génn loo xam ne dana ko mën a yanu dana ko mën a yore te boole ci sàmm gi ak it xale yi ñëw parce que defe naa ne noonu ñii fi ñëw ñëpp xëy na yéen ay xale ngeen mais ñun ay mag lañu feeg ay at xëy na yàlla moo xam waaye ñun yaakaar ne ñoo ko war a mën a téye dëgg-dëgg mooy sunu ay sëtaat ak sunu ay sëtaat parce que luñ fi mën a def lu mu rëy ñun yàlla dimbala ñu ba ñu am gëm-gëm bi ba taxawal ko mais nag lu koy téye gi mooy sunu ay doom kon mu mel ne barab bi lépp a ngi fi fu ñuy yaree ngi fi fu ñuy waxataane ngi fi fu ñuy lépp a ngi fi ci loo xam ne complexe la kon ñun daal li ñuy am solo mooy danañ jéem a lépp lu ñu mën def danañ ko def li ci des nag suñu waxtaanu biir la lañ fiy jëlee lañ koy def ak lañuy def ci banque kooku beneen affaire la waaye li am solo daal mooy yéen wàcc ngeen am ngeen lu baax won ngeen ñu ko soxla nañ ko dëppoo na ak li ñu bëgg ñi ngi ñaan yàlla ñu itam ngeen bañ cee am yéen itam seen moom ngeen bañ cee rus daal ba nga xam ne niñ ko bëggee danañ ko am waaw ne ko moom ñi ngi koy sant bu baax te ne ko xam ne ñun lii dafa dëppoo ak li ñuy dox ñun parce que ñu diine rek la ñuy dox te ñun xam nañ ñun suñu am nañu université de faculté sciences religieuses même ci biir noonu nañ ko tuddee même dañuy jàngale sax ay ki ñun ñi danañu am bible di ko xool di xool tawreet yi di xool l'évangile yi lépp dañ ko di ko def parce que yàlla dafa bind nit dëgg la lépp lu am ci diine nag ci nit la mais du ci yàlla parce que yàlla mënul am contradictoire mais loolu suñu yoon nekku ci mënuñu dox kee leel duñ ci dugg lool waaye daal li nga xam ne moo am solo ñun ci lislaam la ñu nekk jàpp nañ ne tamit mënuñu lépp lu ci lu baax it fu ñu ko gisee ak fu mu mën a doon dañuy jàpp ne loolu mi ngi dugg ci biir liggéey bi rek kon daal ñun tam ñu ngi ci leen ci sant te xam ne place bi fi ñoom ñi ko moom ak ñun ñi ko soxla liñ ci jublu yàlla rek la kon nag yàlla nañu ci yàlla defal ba ñoo yéen ngeen bañ ci am nga surtout yow itam yàlla dimbale la nga bañ am kersa ci liggéey bi. ملكت بفضل الله ما كان يستاهل وزين من قبل بالمنتقى ملكت بفضل الله ما كان يستاهل وزين من قبل بالمنتقى من الله والمختار والبسر من تاب